Assemblée nationale instant bi ñuy wax ak yi nag instant yi dañ ko suspendre ginnaaw nag voté bi nga xamante ne si ne nag ñoom ñoo di lii nii di assemblée nationale bëgg ko faa voté li nga xam moom moo di député yi ku ci mel ne nag Guy Marius Sagna nag nanguwul benn yoon rek pour rek ñu naan day voté rek li nga xamante ne si nag moom moo di li nga xam si moom moo di loi boobu nga xam si nag moom lañ bëgg a voté ki nga xam moo di président Macky Sall rek kenn bëgg ko benn yoon rek ñu naan dañ ko koy voté ba tax na kon instant bi assemblée nationale daal dañ ka suspendu ba nga xamante si nag instant bi ba xam rek fan rek la fay mujjee ba xam li nga xamante ni nag moom moo di li nga xamante ni nag moom moo di lii nii di lii ndax dañ koy voté wala duñ ko voté instant nekk sénégalais yi moom rek lay toog di xaar di dillu naaw député Yewwi Askan Wi ñoom taxaw temm rek ne duñ fu voté li nga xam si nag moom moo di lii nii di li nga xam si nag moom moo di loi boobu noonu kon nag instant bii nag sénégalais yëpp rek ñoo ngi toog di li nga xamante si nag moo di xaar ba xam rek ana rek fan lay mujjee.